mbokk yi Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan yàlla boroom xalima gi du laal suuf macha allah laal leen bant xam-xamam ak gëstoom ak ragal yàllaam loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp ay li ko wut xam-xam jaral gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew daanaa leen wax lii di sedd li saxaar Afrique moom gisuma ku ko ci man Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou maa ngi feeg mbir mu yéeme sax waaw lan la mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si lan mooy njariñu xorom si mu ni ma bépp diggante bu yàqu bépp diggante bu ñagas xanaa dafa fekk amoo ci xorom si waaw secret bu doy waar la ci boole Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam sangatu bayre moom benn la ci Afrique lépp lu jëm ci muslaay kaaraange dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw ma nga fële ca Thiès ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw yow mi lijjanti ay kayit mu tëla gàllaaju kër xale bu të ay mbokkam bu tee lu jëm ci wàllu plante kenn mënu ko ci réew mi ndoxum siti góor gu néew kattan hémorroïde jigéen guddul yëg bànneex Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax yow mi bëgg a jokkoo ak moom 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir daw leen seeti ku ragal yàlla te am xam-xam Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy su ngeen bëggee dégg dëgg daal Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Ousmane Sonko ma nga woon ca Podor diggante Podor ak Ndioum xam naa nag yëkkati na fa ab discours boo xam daal dafa mel ni njariñu député sénégalais xawoon nañ ko ñàkkal fayda ba koo wax sax mu ni député de moom duggal rek bu ñu waxee nga yëkkati sa loxo fekk am na lu mu mën a indi ndax ku dem ca Mbàkke Baari da nga xam ne député am na njariñ ndax Serigne Cheikh Thioro ba mu ne saraax ci juróom benn weer yam fa kii gaa yi toog am na lu mu leen kaasal ba ñu defal leen fa lu am solo loo xam ne kon njariñu député am na solo ñu dem déglu Ousmane Sonko démb la mu fa yëkkati ci ay kàddu ñu dellu si waat. presque depuis indépendance ba léegi ñoo soo fàttal assemblée nationale ba sénégalais yi jàpp nañ ne assemblée nationale gars yi nelaw ak tàccu lañ fa nekkee mais assemblée nationale dafa bokk ci cër bu ëpp solo ci réew mi ci kaw nag ñu yóbbu fa député ñu war a yóbbu man de nekkoon na assemblée nationale te benn député dong la Pastef amoon ma nekkal ko fa est-ce que matoon naa député mooy dañ daan am ay majorité mécanique loolu mooy ñoo xam ne parti bi ñuy wax bu dee moo yor nguur gi buñ leen wax suñ leen newoon sax voté leen benn loi boo xam ne benn sénégalais amatul droit seen yére bu weex dañu dem voté ko loolu moo newoon problème assemblée nationale waaye assemblée bii xam naa ni di ngeen jox président Bassirou Diomaye Faye une majorité écrasante majorité boobu doon majorité parti politique majorité njëriñ réew mi la fay nekkee lu ñu bëgg président Bassirou Diomaye lu ñu bëgg son premier ministre Ousmane Sonko bu dee dañoo yóbbu assemblée loo xam ne du njëriñu réew mi xam ngeen ni assemblée nationale bu seen député yi nekk assemblée nationale bi Guy Marius Sagna nekk assemblée nationale boo xam ne di nga ko fekk Cheikh Bara Ndiaye di nga ko fekk procureur Alioune Ndao di nga ko fekk ñoo xam ne ñoom ñëpp bañkat lañu jàpp ay principe la ñuy doxee xam ngeen ni doon assemblée boo xam ne assemblée yaa ma neex la révolution a commencé te yéen a ko porté yéen a xeex bi réew mi dinañ ko defar ba mu ne cocc. mi ngi noonu jërëjëf Ndiaye L'homme noir nee na mi ngi nuyu soxnaam mi ngi tudd Mame Diarra ci commentaire yi jërëjëf kon soxna Diarra yàlla na yàlla defal la jikkoy soxna Diarra Bousso. Assane Ousmane Sonko ma nga woon ci li mooy suñu élément bu mujj ma nga woon foofu la ci diggante boobu nga xam ne Ndioum ak yu ni mel ak dëkk yooya nit ñi nag xaw nañoo takk am na ñuy laaj na nit ñi fu ñu jógee ak fu ñu nekkoon waaye daal wax na fa njëriñul député ba nga xam daal jàpp na ni assemblée nationale bii di tege lépp lu fa dugg muy député Pastef wala ñi fay duggal daal jàpp nañu lu amal njëriñu réew mi lay doon parce que Ousmane nag dugal na ci def mel ni mbirum njëriñu député lan la war a doon. waaw am na solo xam nga député moom fii ci Sénégal pour ñu am ko. dana jafe. pour ñu am ko. waaw comme ñu am député yoo xamante ni du ñu député kenn. lu tax. dana jafe. lu tax. na dul yomb rek ndax ñu ci bëree nit ki mënu laa ñëw jël la def la ci listam am ci yow yaakaar ñëw la yóbbu la assemblée indi dara teg ci table ñaan ko lii duñ ko wote. waaw moo tax jàpp nga ne am na ñu mel noonu. loolu la Cheikh Bara Ndiaye wax. Cheikh Bara. dafa am lu mu wax. waaw lu mu wax.
nee na ñun ay suyeur lañ rek bu ñu classé fu ñu def loolu la ñuy def. waaw loolu mooy député la boo damay dugg assemblée. waaw est-ce que jublu ci wax loolu. déedéet. kon Cheikh Bara li mu bëgg a wax mooy. luñ ma jox mooy la waajee waxoon ne Macky Sall lu mu fi indi xooluma lu mu fi indi ma wote moom it nee na ñoom Sonko ñi lu ñu fa indi day wote. ndax duñ ko gën a gore. ñoo ko bëgg si des bi waaw. moo la wax lii Cheikh Bara ko wax. moo la ko wax waaw moom xoolut ba xam di normal na wala li normalul xaj na nag dafa jàpp ni ñii duñ ko jox lu normalul. waaw ba tey. xam nga ne am na ñoo xam ne boo leen nattee ba xam leen da nga ne ñii luñ ma indil jurul ma koy xool ndax duñ ma indil luy yàq réew mi luñ ma indil rek luy defar réew mi la. bu ñëwee rek damay wote mais moom it noonu la ba ko kee waxee bokk APR dañ ko bañaloon mu ne man député Macky Sall laa lépp lu mu indi damay wote mais dañ ma bañoon kon bu Cheikh Bara ñëwee waxaat ko si beneen format moom it dañuy taxaw bañ. d'accord lépp lu ñu indi saytu leen ko bu jaadoo wote leen bu jaadoowut ngeen recité. loolu lu am solo la dégg naa sama wax ba tudd Cheikh Bara mais xamuma lu mu wax. mais tudd na turam. xam naa su ma xamoon lu mu wax sax dinaa sa mën a laalaale tuuti. waaye def na ko député assemblée boo xamante ni député bu mel ni Guy Marius Sagna fa ku mel ni Cheikh Bara xam nga ku mel ni kii ak kii. maanaam du am na yoo xam ne ñeme woo ko faa yóbbu di leen ko voté loo. ñeeñu ko ñëwal indi gaaw ñu woteel la nga naan Cheikh xanaa mu déggu Cheikh Bara li mu ko wax. waaw Assane tey loo yanoo Cheikh Bara nii tey bu mu ragala yóbbu dara lu mu am na yóbbu ndax Cheikh Bara nee na ko ñun moom loo indi ñu woote. Cheikh Bara nee na ko loo indi ma woote. waaw nee na lu mu indi. est-ce que nii nga ko waxee noonu la ko waxee noonu la ko waxee dañu man ab suyéer laa donc dañ maa classé. liñ fuñ ma fubal loolaa. loolu xanaa waxu ko woon sa émission la ko waxee kanam saa njóogu mii la ko waxee. sa kanam la ko wax nga moom. di nga mën a koy forcé naan wax nga dégg nga maanaam waaw parce que man lii ngay wax man damay toog ci plateau mais dégguma ko. man ab sóor laa rek. waaw fuñ ma teg ma football. billaay bi ma classé fuñ ma football loolu laay football. waaw moo ko wax de. d'accord waaw am na solo joxe hélas. waaw non yow da ngaa ñëw sàjj waxtaan wi ni daan ni député ni mu war a mel. mais ba léegi ñëwoo ci. député daal ni mu war a mel rek mooy ñoom ñëw député yi ñu taxaw engagé wu nii bu fekkee am na lu ñu wote ji nañ ko wote ñu fay ñu ñibbiwaat bu ñu soxlaatee ñu dem wote ji te bañ a doon loo xamante ni ay privilèges ay passeport diplomate ñoom seeni soxna ak yooyu yëpp nañ ko récité. seeni soxna nañ récité de passeport diplomate. député dañuy jox sa soxna jox la. dañ lay jox passeport diplomate jox sa soxna passeport diplomate. ah bon waaw jox la appartement boo xam ne yaa fay dëkk. sa lekk ak sa naan ñoo koy yor ñoo yor sa téléphone ñoo yor sa oto ñoo yor sa essence ñoo yor sa loo bëgg. boo demee bitim réew ñoo lay yor. nguur yëpp décret bu fi nekk la nañ ko récité loolu maa ngi ñaan ñoo nga xam ne ñooy waa opposition bi nañ taxaw xeex nañ taxaw ñun de bu ñu ñëwee dinañ wate nañ def discours yooyu. kuy xëy si indaale sa wata. waaw daal ne kuy ñëw indi sa oto bopp nañ effacé téléphone yi nañ effacé lekk gi nañ effacé naan yi nañ delloo appartement yi nañ def nangam bu wote amee ñun de dinañ ñëw wote gouvernement bu ñu noppee. xam nga yow keroog ànd nañ romb hôtel des députés. waaw waaj daan ni fii mooy hôtel des députés. waaw foofu la député léegi loolu loo leen koy xaañee loo leen koy soxore. déedéet nañ dem seen i kër. député bu war a noppalu bëgg ànd ak sa conscience dem liggéey. ban conscience. xool dossier yi xulóog weranteeg ba ma xënte dong nga fa am daa ko am conscience jëru ko di dem ba ma xënte dong la ak weranteeg weddi waxi jàmbur ak saa. Assane mën ngaa xëy dem assemblée de. dinaa dem kay incha allah. loolu su boobaa lii lépp da ngay wax nañ ko dindi. non baa bañ àgg ca joxe hélas. dafa mel ni bañu ko mais gars yi la ko yéenewul. Assane. lii wax lépp gars yi dañ koy denc. waaw joxe hélas rek bañ àgg ca. day leer de. jamono changé ñu xam ne jamono changé waaye fi ne nii réew mi ko attanul xaalis amul. d'accord ko dindi ba réew ba xaalis am. waaw jërëjëf Louva xam naa Fallou la bëggoon a bind Fallou teraanga bu Sonko nee na soaay bu nuyul waa Matal Bant. Matal Bant dëkk la. Matam. Matal Bant dëkk la fan la ne. côté Matal Bant non Matal Bant du kii de du kii de du dëkk. xam naa gars yi dañoo bëgg a piège. waaw bàyyi ko. waaye xam naa ko day sóob man lay jéem a sarxe xam naa bu baax moo tax ma indiwaat xam naa Matal Bant dama may sarxe Matal Bant Matal Bant xam ma ko wax ko man dëkk yi ma xam yi am moom laa man waaye yu amut mënu ma ko man lay jéem pièce waaw parce que dañoo xam ne moom dafa dëgër fit kon saa yi kon Matal Bant kon amul dégg nga wala boog il faut gars yi kon confirmer ko. noo gisee discours Ousmane Sonko bi daf mel daal mi ñuy présenté
opposition boo xam wala boog sa assemblée boo xam ne bu ñëwee Sénégal yi daan ci gis seen bopp. mais daf mel ni gën na dëggalal daal ni président bi fi ne président Bassirou Diomaye Faye daañu ko jox majorité ci assemblée nationale. waaw. waaw tout d'abord xam nga boo seetee. Ousmane Sonko dafa wax loo xam ni peut-être nag am na ñenn ñoo xam ne mën nañ ci gis seen bopp maanaam wane na ni Pastef njëkk na dem assemblée nationale. mu am benn député muy moom. mu laaj sénégalais yi ndax mat naa ko wala matuma ko. gars yi xamal ko ne ko mat nga député. pareen saa yi du nombre ngeen di doon pour nga briller. lu tax Ousmane Sonko bon boo seetee bi muy am benn député boobu tolluwutoon fenn fi. waaw mais am na liggéeyam bu bari assemblée nationale la ko liggéeyee. ci position yi nga xamante bi mi ngi ko doon jël ci gis-gis yi nga xamante ni bi mi ngi ko doon wax maanaam dafa dem ba mujj gi ci biir député yooyu yëpp mu nekk koo xam ni maanaam nit ñi gis nañ ko ci. te boobu du nombre la woon. gars yi di ko pareen saa yi ngay defaral nit ki te doo yëg ni yaa ngi koy defaral mooy bi muy wax ba gars yëpp génn. donc mu taxaw continuer ay waxam. wax li nga xamante ni moom la doon wax benn nit bu dem ba sonal. majorité ba majorité bu mënatuñ koo dékku. foofu la leen wanee ñooñu ne leen wax dëgg fa yàlla duma seen morom. parce que majorité bi yépp ñi ngi wax muy toog di leen déglu. mais moom attanuñu ay waxam. ba tax ñu ne nañu génn. foofu ñoom ci seen jëmmi bopp dañ ko doon tuutal. waaye loolu ndam la. représenté tey. parce que tey ñu ne sa maam. moo jàkkaarloo woon ak sans nangam député ya wax ak ñoom bañ mujj gi ñu daw xam nga loolu ndam la ci jamono ji ñu toll nii mu wax leen parce que am na ñeneen ñoo xam ni jàll nañ nekk député mais est-ce que def nañ li Ousmane Sonko def est-ce que briller nañ ci assemblée nationale xam nga am na ñu bari ñoo xamante bi jàll nañ ay prix Forest ak et cetera mais xam nga briller wuñ moo lay wan dayo ki nga xamante ni ki mooy moom mu wax nag ci député ni mu war a mel wax leen député def du ñu fi nekkal nekkul député boo xamante bi dañuy nekk député ne président Diomaye Faye bëgg nañ ko lool sopp nañ ko lool waaye du ñu nekk député Diomaye député askan wi la ñuy doon da ci la wax ne li tax ñuy doon député askan wi yéen askan wi lu ngeen buggut bu Diomaye dugaloon loo xam ne bugguñu ko askan wi duñ ko voté waaw daan ne te lu mel noonu ci lay commencé lim ne ku mel ni Guy Marius Sagna xam nga ni fu mu bokk te Guy Marius Sagna wax na ko si taxaw na fa ci Casamance ne duñu ay député lii bu ñu parce que lu ñëw danañ ko càmbar xool ba xam ndax lu gën ci réew mi la wala lu gën ci réew mi moo tax ñu xam ni assemblée bi ñu jëm Assane incha allah dinañ am assemblée de qualité. ay suyeer parce que xam nga lu tax. day yomb lool ci assemblée bi sax day yomb lool xam nga lu tax. parce que gis nga ñii du ñu dugal ay projet de loi yoo xam ne pour jéem a galgal ay nit la. déedéet lépp lu ñu fay jéem a dugal député yi bu ñëwee day yomb ci ñoom sax pour ñu voté ko xam nga lu tax parce que dinañ xam ne lii askan wi boo leen ko joxoon ñu voté ko. dëgg la est-ce que comprendre nga. loolu mooy li nga xamante ni bii mooy liy nekk. mais dañ doon jël ñi fi jógee dañ doon jël loi yoo xamante ni boo ko joxoon askan wi xam nga di voté askan wi taxaw fii bëgg a dugg ci biir assemblée bi bëgg laa duma nga bëgg a wax ne yow askan wi ngay liggéeyal Abdoulaye Wade def na ko fi waaw Macky Sall am na yu bari yoo xam ne fii la woo alkaati yi ñu taxaw muy voté ay loi lu mel noonu xam nga ni nguur gi xalaatuñ di yegg foofu di voté loo xam ne bi askan wi dañ ciy opposé wu ba tax ñu indi seeni alkaati loolu moom xam nga ni bés bu nguur gi demee ba yegg foofu moom mooy faillir nañ à leur mission loolu xalaatuñ ko te defe naa ni loolu du mës a am te député yi jàpp naa ni yëf yi dina yomb ci ñoom loolu donc en tout cas maanaam président assemblée nationale bii di ñëw daal waaw bu gaa yi amee majorité du sonn non du sonn en tout cas di leen ñaanal daal majorité bi ñu am ko bu baax a baax a baax waaw ba pare pour ñu mën a doxal loolu am nga ci droit. kan man
damay ñaan maa tey nga ne man. maa tey nag. loolu am nga ci droit. nga ma ne ma loolu am nga ci droit. Sénégal lay wax déet waaw xam nga kat am nga droit ñaan kii gañ. waaye loolu jar na maa tey. Assane xam nga ñaari affaire moo am. waaw te day fort. xam nga ñaari affaire moo am. xam nga l'autre jour. dama déglu kii nu mu tuddati. dama déglu kii nu mu tuddati. Pape Makhtar Diallo. mu def benn vidéo. muy wax ne. chroniqueurs yi dafa am ñoo xam ne. daanaka ñoom ñoo gën a mën a défendre projet Pastef bi. que waa Pastef. mu ne te loolu du seen rôle. waaw parce que war nga mën a gis leneen jubbanti leen war nga mën a gis lii def lii def lii def lii. waaw boo gisul lool nag. di wax lii. nga wër ko da wër ko. kon da ngay wëri pour wax. xam nga c'est que dafa am ñoo xam ne dañoo dugg ci benn kii man nekkuma ci logique boobu quoi dafa am ñoo xam ne dañoo dugg ci benn logique maanaam. mais est-ce que Pape Makhtar li mu wax jurul xoolaat. pour gars yi bañ a 100%. fi ñu toll di kii rek di xalam rek. di xalam foofu la bëgg a wax waaw. waaw angle boobu la waxee. non dama ne ci li ma xalaat non angle boobu sax la waxee li nga wax noonu angle boobu la wax. fu ñu toll di xalam. mais kaay ma wax la. waaw. maman bi ngay wax ne fu ñu toll di xaram. ñaata nit ñooy toog di sànni xeer ci lu dul dëgg lu tax waxook ñooñu ñiy wax ak ñooñu loolu lay kaas. ñiy wax ak ñooñu pour man loolu lay kaas parce que ñaari affaire a fi am. loolu Pape Makhtar ñi mu ko def. non ñaari affaire a fi am quoi maanaam dafa am ñoo xam ni. dañu taxaw tembe di gis dëgg gi di gis ni lii la. ñee sax alaaji xas ñu de dañuy saaga. ñuy xas. saaga ak saaga yaa ngi dégg. pour man ñooñu nga war a jubbanti balaa ngay wax ne ñii nga xamante ni bi li ñu gis la ñuy wax parce que gis sosaluñ dara parce que des fois li ñuy wax nii lu ñu gis la de. man créé lu ma leen dara yokku lu ma leen dara mais lu ma gis laa wax. waaye nga joxe sa xalaat ci penc mi. ci penc mi ngay gis lii nga gis nit ñi gis nga leen wala gisoo leen. gis na mais opposition bi nga gisaale leen dara boo gisee. waa gisuma fa dara laa fa gis. alaaji nag opposition war nga faa gis dara. laa fa gis gisuma ci dara. nga war a gis dara nag. gisuma ci dara. sooy. day tàng na de. yéen a ma koy tàng. yéen a ma koy tàng na tey gisuma lu ma fa gis li ma fa gis bu ma ko nettalee fii ñu wax ak parce que ay saaga laa fa gis. ñoo xam dañoo taxaw seen programme saaga Sonko la mooy seen programme. déggoo leen ñu wax dara lu dul saaga Sonko. saaga Sonko mooy seen programme. saaga Sonko nee naa la ñii ñoo ci tane waa jàmm ak njariñ yii. waa jàmm ak njariñ ñoom ñoo ci tane ñoom du ñu wax lu ñaaw moom. xam nga mais les autres ñii ñëpp dañuy saaga rek la ñuy def. ñoo jàmm ak njariñ moom du saaga. maanaam ku dañuy xëy suba ba ngoon di saaga Sonko yow Sonko ngi wax ay programme di wax kii yow kañ waxal loolu bu fekkee ne kii nga ne contre nga ko wala yow lan nga bëgg a wax ndax yooyu ngay xam ne moom lay proposé ànd nga ci wala àndoo ci. ñi ngi wax de. am lan lañ wax. yow mi leen di déglu ñi ngi wax si góor jigéen ñi ngi wax si bañ Sëñ Tuubaa. góor jigéen. ak bañ Sëñ Tuubaa yooyu kay wax dëgg yàlla siiw na kay. Sonko leen gën a bëgg Sëñ Tuubaa de. alaaji génneel foofu. xam nga te boo leen gën a bañ góor jigéen. xam nga Assane lu tax mu danger Assane day xamu taal ba pare toog fee nag yoraat potu fleur am. Assane mooy mbokk sëñ bi jox la ko. ngay doon sëñ bi nag mu yor moom gis na ay vidéo yeneen ñoom gars yi bañ demee Mbàkke gars yi jàmbaar lañ de Mbàkke moom gars yi dañ leen a bëgg. fi ñuy campagne loolu foofu gars yi demuñu foofu de bu yeboo ñu jël loolu te ko ci suuf. gars yi bëgg nañ leen gars yi xam nañ bu baax ñi bëgg sëñ Tuubaa ak ñi bëgg a jariñoo sëñ bi. waaw dëgg la de gars yi xam nañ ko de. macha allah yàlla aywa.